booy entraîné te doo gis dara comme ni ko sama waa ji waxee lii moo koy waral benn mooy sa lekk baaxut ñaareel mooy doo noppalu ñetteel mooy sa programme baaxut. alimentation mooy lekk moo li ëpp importance si nit ki même bu dul entraîné da nga war di jéem a lekk ku baax. kon lan mooy lekk ku baax lekk ku baax mooy lekk ku bëri protéine lekk ku bëriwul suukar lekk ku bëriwul graisse wala diw lekk yooyu ñooy lekk yi nga xam ne ñooy dundal sa yaram dundal sa yax bi ba tax sa muscle mass di gën a màgg. ñaareel mooy bëri na ñoo xam ne dañuy entraîné ñoo xam ne 7 days yëpp dañ koy entraîné chaque jour ñu dem entraîné te seen yaram du noppalu loolu day tax doo gis benn résultat ci sa entraînement sa yaram du màgg ndax sa muscle yi ngay liggéey saa su nekk du noppalu. troisième bi ma waxoon léegi mooy programme nit ki boo dee dem salle da nga war a am programme boo fay yóbbu loolu moo lay wax tey lii laay def suba lii laay entraîné tey su ma dóoree pecs suba ma laal loxo gannaaw suba ma laal tànk. bu fekkee ne nag amoo programme mën nga di seetaan comme sama vidéo yi ak ñeneen